bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin nabiyina muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi ajmain subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim wajcal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. bismillah. mbokk yi nu fas yéene dimbali ko sun borom subhaanahu wa taala ci tontu laaji fi jodorot ci kàttanul saa borom subhaanahu wa taala ci yoonu al imaamu malikin rahimahullahu taala. laaj bi fi jiitu mbokk mi laaj ne da doon jàng alquran di jàng ba mu yàgg daal mu ne man daal naa far wàcc ab kaamil rek jàng ba mu jeex mu ne ndax loola mën naa nekk mën naa far soppiku wàcc ab kaamil. wàcce kaamil sëriñ bi du dara lu dul nga tàmbalee alif laam miim ba minal jinnati wan naasi wala boog nga tàmbalee fatiha ba minal jinnati wan naasi loolu rek mooy wàcce kaamil moo xam ba ngay tàmbalee nee ngay wàcce kaamil laaj jublu wala jubloo ko ci. kon wàcce kaamil lu loo xam ne faaw da ngay préparé wu toog ne maa ngi wàcce kaamil. wàcce kaamil li muy tekki mooy yaa ngi jàng alxuraan tàmbalee ca bopp ba ca jeexal ba loolu daal heure boo ko defee rek yëgal ne wàcce nga kaamil. bu la neexee nga def say ñaan yéena ci yool ba koo ci bëgg a yéene incha allahu rabbi. bu dee ñaareelu laaj bi mbokk mi laaj ne koo xam ne dafa feebar ba weeru koor yu wóoru ci benn fan muy laaj da koy fay wala dañ koy laaj maanaam day joxe alal ngir loola mën a koor ga mën koo wàcc. bu fekkee ne feebar bi feebar buy wér la faaw da koy fay amul dara lu muy joxe ngir mu mën koo wàcc. waaw bu fekkee ne feebar bi feebar buy wér la te ñu ngi koy ñaanal mu nekk feebar buy wér kon su boobaa bu ca amee bor incha allah lu mu bari day xaar ba wér mu fay ko. bu wéree nag te nangu koo fay su boobaa nag bu ko fay geneen koor fekkee bu koor ga jàllee dañ koy yokkal beneen àllamaan dañ naan ko comme yow mënoon ngaa fay fayoo ba koor ñëw na wooral weeru koor yi waaye bu weeru koor yu jeexee booy fay sa fanweeri fan yee bis boo woor dañ lay àllamaan ab liibar wala liibar bu teg tuuti. kon noonu la kon loolu doo joxe dara danga koy fay. alquran bi muy farataal koor fa man kaana minkum maridan aw ala safar alquran dana fa iddatum min ayaamin uxar koo xam ne dafa feebar wala mu nekk ci tukki ba mënta woor su boobaa kon na bàyyi na wut yeneen bis yu mu ko fayee waaye du joxe dara. bu fekkoon na nag feebar ba day feebar boo xam ne mënta wér nag feebar boo xam ne yow mu mënutoo woor xool nañ ne la yow sëñ bi mënutoo woor parce que mënoo xiif bu yàgg kon kooka moom koor wëratu ko kooka day joxe ndogu rek day joxe ndogu te joxe ndogu ba sax dañ koo sopp rek incha allah wallahu taala a'lamu sawaaba. alhamdulillah. bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj ne menn mbokk ngi nii daa faatu waaye dafay bàyyi ay bor yoo xam ne alalam jim fi bàyyi sax mënta fay bor ya masalan daa faatu bàyyi fi 2 millions te moom mi ngi am boru 3 millions muy laaj nu ñuy def. waaw dañuy jël 2 millions yi fay ca bor ba dañuy jël 2 millions yi fay ca kenn du ko miiras kenn du ko sañ a doon comme moom moo moomoon alal ji te am na ay bor borom àq yi ñoo ci gën a yey. miiras moom bala ñu koo def faaw dañuy xool lu bari. Sénégal nag ñoom liñ gën a miin rek mooy nit faatu ñu ne miiras waaye am na ñeent yoo xam ne mooy jiitu miiras moom lañ njëkk a xool. ñeent yooyee bu fekkee ne xool nañ ko alal ji des la miiras doo ko ñëw miiras kon mooy juróomeel. moom la ñuy wax alxuquq al mutaalliqa bi tarika booy jàng miiras defe naa moom ngay njëkk a jàng sax. dañuy xool ba xam waa ji dénkaane woon na xool ba xam liñ koy waajale parfois yaag càngaay yëpp ñu génne ko ca bu fekkee am na ku ne nag loola maa koy def ba tey baax na ñu bàyyi ko kon dégg nga daal di xool bor yi xool ndax alal ji amoon na asaka ju mu waroon a génne ci jotu ko génne gis nga yooyu yëpp incha allah dañ koy xool buñ noppee alal ji des la miiras doo ko ñëw waaye bu desut nag amul miiras kon kii 2 millions yi dañ koy fayee bor yi buñ noppee nag mbokk yi buñ ko manee beneen 1 million bi ñu dajale seen alali bopp comme moom bu alal ji desoon danañ donn nañu gore dajale 1 million ñoom jéem caa fay ñu ci des ngir seen waajur woowa génn àdduna wala seen mag jooja wala kafaatu teewul nag loolu nekkul lu leen di war nag. waaw bu fekkoon tamit ñoom fayuñu ko incha allah loolu nag waru leen waaye fay ga nag moo gën a rafet incha allah waaye daal miiras du am dañuy fay bor ya rek.
mbokk mi laaj bi ci tege mu ne kuy jàpp ci misaal mu dem ba di masa bopp fàttaliku ne sarax ndikuwut luy àtte bi waaye day continuer njàpp ma ba njàpp ma jeex su ko defee mu doog a sarax ndiku incha allah. am na nag ñu ne day dëppaat xat ata fii zaalika xulful ulama la Sëñ Tuubaa waxoon waaye daal na continuer njàpp ma rek comme mi ngi ci ay farata na continuer ba njàpp ma jeex mu doog a sarax ndiku bu ko fàtte woon ba julli ba noppet julli ga baax na ndax sunna ci jàpp moom du yàq dara ci ak julli waaye def ga moo gën. laaj bi ci tegee mbokk mi ne jigéen a ngi nii joo xam day sëy ak borom këram ba mu yàgg ñu amee jafe-jafe jigéen ja dem seen kër góor ga waxu ko dara ba mu yàgg jigéen ja ñaan ko baat góor ga bañ jigéen ja yóbbu ko ca chef de village ba wala chef de quartier ba ñu àtti leen waaye jubawuñ ba chef de quartier ba ne leen da ngeen a dellusiwaat waaye bañ demee jigéen ja toog seen kër góor ga toog seen kër kenn waxul sa morom dara ba mu yàgg mbokki jigéen ji bind ab leetar ñaan ci baat ba noppi jël can nga ko waaji mayoon ci misaal daal bu ko waaji mayoon 300000 ñu jël 300000 def ci enveloppe boole ci leetar buy wax ne bu koy wax ne ko may ko baatam ñu yónnee ko jëkkër ji liir leetar ba jël can nga lekk ko mbokk mi laaj nag nee na ndaw sa wala soxna si laaj ne ndaw sa fi mu toll nii mayaat nañ ko borom kër muy laaj ñii naan sëy ba tas na wala tasut ndax góor gi dégguñu ci moom mu ne fase na ko waaw sëy boobu moom tas na góor gi néew ko fase na ko waaye daa jëf-jëf ji wane ne fase na ko loola la ñu tuddee summiku xeetu fase yi dañoo bari ñi xamul nag dañuy defe ne fase moom balaa fase am rek faa waaji danaan fase naa la déedéet summikonte bu ñu ko defee rek maanaam jëkkër ji bu ñu la delloo alal ja nga ko mayoon nga jël ko jël gi nga ko jël mooy tekki am fase moo tax boo demee ci téere yi koy jàngal dañ laan na wa in lam yu sammi tolaaq ak doonte tuddul baatu fase waaye nangu naa jël lañ ko joxoon incha allah te xam ne ne lii li tax ñu jox ko mooy mu may ndaw si baatam mu jël ko lekk suba loola am fase la li leerut ci laaj bi nag mooy soxna si nee na ndaw sa maywaat nañ ko mooy waaye est ce que ndaw si iddawu na loolu nag leerut kon ba ñu defee loola ba noppi nag ndaw sa daa war a tàmbalee jàpp idda ba am ñetti laab maanaam gis ñeenti deret laab yi nekk ci diggante bi moo la ñu tudde ak laab incha allah su noppee nag mu xam ne kon sëy bi léegi idda wana idda ja jeex na ñu koy doo ko mën a maye xaw ma nag ndax loola am na ca wala amu ca ñu ngi am yaakaar na xanaa am na ca waaye bu ci amut kon maye ga wérut war nañ koo dindi incha allahu rabbi ba ndaw sa laab lu ñu koy doog a mayewaat waaye daal lii daal moom am fase la mu wér incha allah wallahu taala alamu sawaaba alhamdulillah bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi laaj xutuba ci lu dul arab ci yoonu al imaamu malik ñoom nanguwuñ ko wala boog la ca siiw liñ cey sukkandikoo moom mooy xutba dañ cey sart ñoom ab sart sax lañ koy def dañ naan ngir ajuma ji baax faaw ñu xutba te xutba bi day nekk arab ñoom moom loolu la ñuy wax dañ ca teg ay sart xutba bi day nekk arab maanaam bu fekkee du ab arab ab sart day dañ te kon ajuma ji du baax incha allah rabbi loolu moo ci wér teewul nag xutba moom mënees na koo def ci arab mënees na koo def ci lu dul arab loolu nag mooy wax ji nga xam ne wax dëgg moo gën a dëppook jamono te moo ëpp njariñ ndax même yoonu al imam malik nangu nañ ne xutba wax ak nit ñi la ak jàjji leen ak waar leen delloo leen ci yàlla nangu nañ loola léegi boo nangoo loola ñu ne la waaw léegi bu fekkee ne ki ngay waxal xamut li nga koy wax yaa ngi koy jéem a waar ngir delloo ko ci yàlla waaye xamut li muy wax est ce que loolu dana am njariñ tontu li mooy déedéet wax dëgg du am njariñ bokk nag julli moom alxuraan ji ngay jàng sëkkuñ ci nga xam li muy wax da nga koy jàng te abudan ngir jaamu yàlla rek moo tax alxuraan ki koy jàng donte bu fekkee xamul li muy wax dana ci am toyaaba bu dee xutba nag daa am lu ko tax a jóg mooy waar nit ñi noo mën a waaree nit ñi di leen wax loo xam ne xamuñu ko kon ñoom dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci arab rek la mas a waare xulafaa yi ko doon ñëpp ci arab la waaw ñoom ay arab la ñu woon wax dëgg donte nag léeg-léeg ñu lay ne ginnaaw bi saxaaba yi daanañ dem ci ay dëkk yoo xam ne du ñu ay arab waaye teewul arab la ñuy xutba waaye daal li gën a wér daal incha allah mooy wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmi yónni wuñ benn yonant muy wax ak ay nit lu dul ne day wax nag ñooña la ñuy dégg loolu nag alquran moom taxul ñuy wax alquran moom noonu la ko yàlla wàccee kenn du ca soppe dara kenn du wëlbati kenn du def dara xanaa ña ko xam dañ koy leeral ña ko xamul rek waaye bu dee nag ay xutba li muy tekk mooy wax ak ay nit baatub xutuba mooy di wax ak ay nit di leen delloo di leen jëriñ ak yu mel noonu loolu nag boo ko dee def te ñi ngay waxal buñ dee fukk lañu kenn moo ca xam la ngay wax dëgg la ngay wax ban njariñ la am waaye daal bu dee tontu laaj bi moom bu dee ci yoon al imam malik rahimahullahu taala la ca gën a fés
mooy xutba ñoom dañuy wax ne faaw ñu def ko arab buñ ko defut arab du baax moo xam nag dañuy def genn wàll ga arab la ca des ñu def ko wolof moo xam dañuy def bayaan xam nga bayaan moom ba tey tabaarkàlla mooy balaa imaam bi xutba ñu dugg wax ak nit ñi lu ñu xam bu ñëwee rek moom jàng ab xutbaam waaye kon su boobaa xutba bi lu mu doon day mel da koy jàng nii rek yor mel ne ku yor ab discours wax mu dem te nit ñi xamuñ la koy wax incha allahu rabbi waaye daal nii jamono yi doxee ak njàngadi ci borom xam-xam yu mujj yi def moom nee ñu ah kay ma des na koo def ci làkk wa nit ñi dégg bu dee espagnol lañ dégg ñu def ko ci espagnol ndax wax ak nit ñi dong la nag da koy wax ak nit ñi da koy wax lu ñu xam waaye ngir tontu laaj bi yoonu al imam Malik ñoom ab charte lañ ko def. mu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj na daa am menn mbokk moo xam ne daa woo ay borom xam-xam ne daa bëgg ñu miiras ko moom faatoogut mu ne ñu miiras ko ba mu des ay yéreem yére yi nag ba mu faatoo lañ koy doog a miiras jàpp naa ne ñam woo duñ ay borom xam-xam wala buñ dee ay borom xam-xam jëfandikoo wuñ xam-xam buñ doon ay borom xam-xam danañ ko xamal ne ko miiras kat balaa mën a am faatu daa am kenn mënta miiras nit kuy dund kon buñ doon ay borom xam-xam wala boog buñ dee jëfandikoo xam-xam loolu lañ koy wax. day bokk ci sarti miiras shurutul irth sarti miiras day bokk ci li tax ñu ne miiras am na mooy am ku faatu waaye nit kuy dund mënta miiras kenn mënu koo miiras kon ñooñu dañoo séddale waaye loolu moom tuddul miiras incha allahu rabbi kon ñooñu duñ ay borom xam-xam wala boog defuñu jëfi ko xam séddale daal lañ def waaye miiras amu fa. bu dee laaj bi ci tege mbokk mi ne fa muy denc am ngooñam ay ginaari jàmbur dañ fay dugg di nen moo tax bu tibbee ngooñ ba agsi ci daal day xaw a jaaxle nu muy def te moom xamul ginaari fuñ dëkk xamul seen borom waaw na jël nen yépp génne ko ci bitti bu noppee nag mu jéem a laaj jéem a gëstu loolu moo ko for ñooyam dafa mel ne ku for alal ju moomul rek mu dugg ci koñ bi kër yim dendal ndax ginaar yooyu ñaari ci kër yim dendal rek lay dëkk laaj gëstu def la mu war a def bu fekkee nag dëgg laaj na ba sonn kii wut nu mu def bay ba mu jël nen tegal ko fenn ginaaree rek buñ ko mënee tojtal baax na bu fekkee dem na ba gisul seen borom lañ santaan noonu ci yu mel noona mooy ku ko saraxee baax na waaye nag comme ginaar yaa nga fa wax dëgg mën na leen koo tegal fenn ñu toj ko su ko defee nag ginaar yi ne ci kër ga heure bu borom feeñee rek ñu ne ko say ginaar gi nii bu feeñul nag ba ñàkk ci yaakaar ñu saraxeel ko wallahu taala a'lam. alhamdulillah bu dee laaj bi ci tege mbokk mi ne dafa am benn waay boo xam ne dafa ameel menn mbokk bor maanaam daal Moodu Jóob moo ameel Bàcc Jóob bor comme ñaari njóobeen lañ nag du ma ci dugg dama leen di bàyyi seen bopp rek Moodu Jóob moo ameel Bàcc Jóob bor Bàcc Jóob nag topp ko da nga may fay sama bor yi nag moo koy fay ba Moodu Jóob ne wax dëgg man bii mënatuma fee dëkk daa tuxu jaral ko mu tuxu yàlla dogal Moodu Jóob moomee faatu ñu ñëw ne Bàcc Jóob Moodu Jóob ma la ameeloon bor de faatu na mu ne comme faatu na de bor yem ma ameeloon jéggal naa ko mbokk mi laaj ndax njéggal googu wala bël na wax dëgg yàlla comme moom moo ko wax kii jéggale kay moo wax loola mënuñoo jàpp lu dul li mu wax subaa kon bor ba moom jeex na moo ko moom te jéggal na ko moo xam bi mu faatu la ko jéggal moo xam ba muy dund loolu moom amu ci njariñ comme moom borom te nee na baal na ko rek loola moom jeex na wàcc na ko jërul di fay jërul di xuloo nag nañ ko jàppal lam wax nit kenn du ko tuumaal lam wax rek nañ ko jàpp. bu dee ñaareelu wala boog bu dee laaj bi ci tegu mbokk mi ne ngay wax naan bu soobee yàlla ak diw ndax loola bokkaale la ñu leeral luy bokkaale ndax ñu xam ba xam bokkaale la wala du bokkaale mooy nga fekk loo xam ne yàlla dong moo ko yeyoo nga di ko jox keneen koo xam ne mbindeefum yàlla la ak kooku lu màgg-màgg loolu mooy bokkaale. tayib ñu xool ba xam loolu dara ci dugg wala déet léegi buñ la laajoon ne la tey jii ci misaal bu fekkoon da ngaa bëgg a dem Dakar ndax sa àgg Dakar maanaam sa tukki bi àgg ndax yàlla lay soob wala daa am beneen mbindeef boo xam ne moom lay soob nga àgg bu ko soobu doo àgg loolu boo ko tontu dana leer bu fekkee tey jii yaa ngi tukki war a jëm Amérique wala du war a dugg ci avion wala nangam sak àgg Amérique wala sak àgg Dakar wala àgg fa nga jëm ndax ci yàlla la aju yàlla lay neex nga àgg wala neexu ko nga bañ a àgg wala boog am na beneen mbindeef boo xam ne moom bu ko neexee nga accident wala nga def nangam tontu li mooy yàlla dong lay soob nga àgg bu neexee yàlla keneen ku mën a def ay pexeem mënu ci dara faaw nga àgg bu fekkee yàlla nee na du àgg ku ñëpp buñ maasee woon bëgg nga àgg doo àgg Sëñ Tuubaa ci tasawuru subaan nee na nit ñëpp walaw ijtamaa al xalqu ala nafxikum duna iradati min arrahmani mu ne la ajasu
ñëpp buñ ñëwoon ne dañoo bëgg diw mi am xam-xam te yàlla bëggut kooku am xam-xam ñu di ko jàngalkat ya gën a foor nee na dañuy sonn rek waaye loolu du am waaye bu yàlla ne woon diw mi dana am xam-xam ñëpp ñëw di ko xeex bañ mu am xam-xam ñiy njabar ñii di liggéey faaw mu am xam-xam kon nag lii leer na ne nga def dara mu sotti yàlla rek la sëñ Tuubaa nee na laysa yakunu fi jamii al alamin muathirun fi atharin ma sa yaqin amul kenn ci mbindeef yi kenn yonante yaa ngi ci biir nit ñu baax yaa ngi ci biir koo xam ne mën ngaa def dara yow sa bopp mu sotti ci lu coobare suñ borom waxuntuma nag keneen di def dara nga bañ mu sotti kon li ngay def yàlla dong lay neex mu am du neexut yàlla loolu du am kon nag boo jëlee loola jox ko beneen mbindeef naan bu neexee diw bokkaale bu wér a wér la doon ñun tàmm nañ ko ci suñuy làmmiñ rawatina suñu sëriñ si buñ koy wax ci sëriñ si lañ koy wéer sëñ Abdul Xaadir nee nañ nit ñëw na ne ko bu soobee yàlla ak sëriñ bi mu ne ko déedéet bu soobee yàlla kese dëgg yàlla ku ne xam ne ne bu soobee yàlla moom bu soobee yàlla waaye nag keneen koo ci dugal nag yaa ngi koy jox lu mu moomut loola nag du wàññi dara sëriñ booba wala yonantu booba déedéet day fekk na lenn lu ci nekk jox ko ka ko yeyoo rek tubaab bi ne les hommes qu'il faut à la place qu'il faut nit ku nekk am na lu mu moom am na lu mu moomut am na loo xam ne yàlla donc ko moom am na loo xam ne nit ku mbaax moom na ko am na loo xam ne baa doola ba ci man mi gën a xeebo sax mën na ko kenn ku nekk nag jox ko wàccuwaayam anzilu naasa manazilahum yonent bi moo ko waxoon nee ñu nit ku nekk jox ko ab cëram rek waaye bu mu ëpp nag bu dee nee na lu mel ne nga ne barke sëñ diw waaw barke sëñ diw moom dangaa bëgg a wax ne sëñ diw moomee yàlla def na ca moom barke maa ngi sàkku ca barke ba loolu moom kon du dugg ci cadre bokkaale parce que bokkut ndax barke moo am na arab yi sax nee ñu al barakatu lil mutabarrikina ñii sàkku barke ñoom ñoo tax barke jóg kon nag barke moom mooy mbaax ak tuyaaba ju yàlla defal nit ab cër yàlla jox ko ab cër ngay sàkku ca cër boobee kon nag fekkee kay wax dana maa ngi ñaan saa borom mu may ma sama tukki bi ma àgg ak jàmm ci barke bi yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam loola sañ nga ko incha allah ndax barke moom manes naa barkeelu ci lu baax alxuraan andi na ay xissa yu bare yoo xam ne day wax ne ni ki xale ya nga xam ne ñoom la yonentu yàlla xadir wala boog sayyiduna xadir ndax am na werante ak Muusa ba ñu fekkee tabax ba mu daanu ay jirim moom tabax ba te tabax ba dañ leen di dencal xaalis ca suuf te bëgguñu bu daanoo njóobeene ya koy tabax bëgguñu ñu gis xaalis bu dem sàcc ko ñoom tàmm nañ loolu ñoom njóobeen yi ñu ñëw yëkkati tabax ba Muusa yonent yàlla Muusa laajee Seydina Xadir na ko waa tabax bii ñu yëkkati mënoon nañ cee laaj ak fay lu tax nga yëkkati ko wala boog ba mu koy leeral loola rek dana ko ñii kat ñaari jirima ko moom ñaari jirim waaye seeni waajur dañoo baaxoon nga ne jirime ci barkeb seen waajur ci baaxuk seen waajur wax lañ leen defale loola kon loolu yàlla yonentu yàlla Muusa diggante jaaloota ak taaloota bañuy xeex alxuraan dana wa baqiyatu mimma taraka alu Muusa wa alu Haarun dañoo xam ne dafa am ay dàll ak ay yére yoo xam ne Muusa moo ko mooman Muusa ab yonent la bañuy xeex dañ leen wax ne bu ngeen yóbboo bagage yooya ngir barkeeloo ja suñ borom dana dogal ngeen gañe kon loolu barke la rek lay def moom suñ borom lay jógee incha allah kon barke moom manes na koo sàkku ci nit ku baax moo tax nga sëñ Tuubaa def xasida goo xam ne dana damay ñaan yàlla waaye ñaan gi nag dama ci barkeeloo ci barkeb gaa yu baax yi tuxfatul mutadarriin mu ne fi tawassuli bi asmaa'il mufaddalin wallahu taala a'lamu sawaab bu dee laaj bi nga xam ne moo ci tegu mbokk mi leerlu nee na koo xam ne dafa doon jàpp waaye ba muy jàpp nag yéene wu ci jullik farata waaw kon sama laaj mooy lu mu ci yéene kon lan la ci yéene xawma ko ndax kii laaj leerlu ko mënunoo tontu lu xamut kon ñu bàyyi ko ba keroog mu laaj la mu leeral ko kon xanaa bu daara ji ayewaatee bis tam leeral ko ñu déglu ko ba xam wax nañ ba tàyyi ne kuy laaj na laaj lu leer xëy laaj luñ xamut nag duñ ci jéem a di tontu lu ñu xamut mu jéggal na ko moom moomii mu dee laaj bi ci tegee mbokk mi ne menn mbokk ngi nii moo xam ne mi ngi defal ay waajuram lim leen war a defal waaye nag day nëbb ay biens maanaam ay am-amam ay oto yi muy jënd ak yooyu da leen koy nëbb waaw lu tax mu di leen ko nëbb
loolu mooy laaj bi. bu fekkee ne xëy na ay waajuram dañ koy yàqal te xëy na wax dëgg bëggut a séq ak ñoom lu ñaaw tax mu di leen ko nëbb, xëy na loolu ayut. waaye nag bu fekkee da leen nëbbu nii rek def na lu bona bona bon, def na lu ñaaw. wax dëgg yàlla ay waajuram de ñoom nëbbuñu ko, kon ñoo ko indi ci àdduna, ñoo ko dimbali, ñoo ko yar, ñoo ko kii, ñoo ko jàngal lu mu xam ba keroog mu màgg mën a am xam-xam, mën a wut xaalis ba mën a dijjandi oto. kon nag am ay bee di ko nëbb say waajur te ñoom jàmm rek lañ la yéene, loolu daal jëf ju bon la. jëf la joo xam ne wuute nag li alxuraan jàngale. alxuraan moom nee na waajur yi mënuñu leen a fay, waaye nag di leen góor-góorlu di def seen kem kàttan. kon nag kii jël di nëbb ay waajuram bu fekkee ne du ngant nag mooy xam na seen jikko, yàllaa ko nattoo mu yor ay waajur yoo xam ne dañoo sant Jóob, xaw a doy waar, di yàq alalam wala leneen, su boobaa moom mën na koo def ngir loola, ngir ngant. waaye di leen ko nëbb ngir waaye di leen ko nëbb ngir bañ ñu xamal ko, loolu daal lu bon la, lu ñaaw te lu ci yàlla musal. bu dee mbokk mi ci tegu mu ne dafay laajoon wàllu tukki, waaye ba ma koy tontu dama meloon na kuy misaal diggante Sénégal kuy tukki biir Sénégal. déedéet, tukki amut kuy tukki Sénégal ak kuy tukki ay réew ak kuy am ci àll bi juróom-ñaari fan ak loolu amu ci. la ma la leeraloon ba léegi moo ci nekk rek. kon daal kuy tukki li ñuy xool mooy yaa ngi jóge ci barab bi, yaa ngi jëm ca barab bee, ñu xool ndax diggante bii ngay jóge ak ba nga jëm mat na juróom-ñaar fukki kilomètre ak ñaar, ñenn ñi ne juróom-ñett fukk ak juróom. bu ko matee ñu xool ba xam dëkk bee nga jëm ndax da nga fay def lu ëpp ñetti fan. boo fa dee def lu ëpp ñetti fan ñu ne mënoo wàññi. bu fekkee la nga fay def nag matul ñetti fan wala boog ñetti fan dong ci la yam, kon su boobaa ñun la mën nga sarte daje na ci yow, mën ngaa wàññi bu fekkee ne amul dara loolu ko terewaat ni ki am fa soxna wala yu mel noonu. léegi nag bu fekkee ne tukki bi daa nar a yàgg, da ngay jóge ci dëkk bi dem ci dëkk bee, su boobaa loolu du ci yàq dara. moom daal foo taxaw dañuy jàpp ne léegi tukki bi fii la yam, boo waree jógewaat foofa war a dem ci beneen barab, ñu xoolaat diggante bii ngay jóge ak barab boobu nga jëm ndax mat naa wàññi. ci misaal yaa ngi jóge Sénégal war a jëm Mali, xam nga ne mat naa wàññi, kon da ngay wàññi. boo waree jóge Mali war a dem ci beneen dëkk, bul xoolat diggante Sénégal ak Mali, déedéet, léegi xoolal Mali ak Mali gii nga nekk doon fi tàmbalee wàññi julli, boo bëggee tukkiwaat da ngay xool diggante Mali ak fa nga jëm. kon barab bu nekk ba nga fay jóge barab booba la ñuy xool, waaye bul wax ne maa ngi jógoon Sénégal jaar naa Mali maa ngi bul ko fa, déedéet, bul wàññeeti Sénégal ba nga taxawee Mali rek léegi Sénégal ak Mali loolu benn tukki la, jeex na. léegi nag boo waree jógee Mali dañuy xool nag diggante Mali ak dëkk ba nga jëm. naka noonu tamit dañuy xool ba xam dëkk ba nga jëm ñaata fan nga fay am. ci misaal jóge nga Sénégal dem nga Mali am nga fa ñaari fan, kon mën ngaa wàññi julli. nga bëgg a jóge Mali dem Burkina Faso waaye da nga fay am ñeenti fan wala juróomi fan, mënutoo wàññi Burkina Faso, mënoo ko. kon moom dëkk bi ngay jóge ak ba nga jëm rek ngay xool. wallahu taala a'lamu sawaaba. mbokk mi ci tegu nee na boo nekkee ci wanag di sangu njàmpeeg saabu, waaye ci ab saas ngay sangoo mooy yooyu di xeetli nga xam da ngay taxaw ci suuf rek muy xeetli. mu ne ndax boo sangoo barab mën ngaa jàpp. waaw jàpp moom jàpp la rek, jàppoo ci saas ak jàppoo ci rëbbi nag jàppoo ci satala. incha allah boo noppee daal bu la neexee mën ngaa jàpp. jàpp daal du dara lu dut yéene raxas cër ya nga war a raxas rek, loolu la foo ko mën a defee nag baax na. donte lañ gën a taamu mooy jàppoo ci barab bu laab, bokk na ca ngëneeli jàpp. waaye ñun daanaka léegi suñu wanag yi barab bu waajukaay la, moo tax rawatina lu mel ne salle de bain yi am sachet yu mel noonu. moom daal boo sangoo njàmpe saabu nag bëgg a jàpp, moo xam absence la moo xam rëbbi na la moo xam satala, ñoo ci yemoo, mën nga daal di jàpp. mbokk mi ne dafa jënd xarum tabaski moo xam ne ndekete xar mi dafa làggi, maanaam mëtul tabaski, waaye laataa mu koy xam fekk na mu rendi ko ba noppi wala imaam rendil na ko ba noppi. loolu la li muy tekki de mooy tabaski moom ba léegi amut, ndax lañ la santoon defoo ko, donte xamoo ko woon nag amoo ci benn ngaañ. kon daal rëyoo am xaru tabaski ndax xar ma nga rey mëtul tabaski, xëy na nag suñ borom dan la fay sa yéene, waaye daal ndawal daal nga am, ndax nga mel ne ko rek ku jël am xar rendi ko noonu ngir bëgg a noos. incha allah waaye xar tabaski daal bala ñoo mën a wax ne tabaski la nga jënd xar mañ la jëndloo ray ko, subaa ñu doog a xam ne lii kon tabaski moo man la. waaye bu ca loolu amul rek moo xam nga ko wala xamoo ko, subaa dañuy jàpp ne rek rey nga lu dagana lekk di ko lekk rek, waaye tabaski moom doo ko am. xëy na nag suñ borom fay la sa yéene, waaye loolu xam naa doy waar. xam nga jënd am xar ba di ko rey ne te xamoo koo xar mi nu mel, xanaa kuy jënd xar mi dana dox, dana def ay effort wala nangam. loola kon lënt la ci xaw nañoo jaaxal, waaye teewut li borom laaj bi laaj ñu tontul ko mooy xar moo rey daal te mutul tabaski moom tabaski du ci am. laaj bi nga xam ne moo ci mujj, mbokk mi laaj ne daa am menn mbokk mu ko ameel bor, waaye ba mu koy fay da koo fay ci xaalis bu waaj a jële banque. loolu de dara nekku ci sëriñ bi.
yow daal xaalis ba nga ko lebaloon la ñuy xool ndax lew na la rek su boobaa bu la fayee même bu jëloon xaalis bu xaraam fay la ko sax yow xaraam nga ca moom la waaye yow moom sa xaalis dagan na mel na daal mi ngi mel na daal la nga ko lebaloon bu lay jox loolu dong la jox léegi nag moom liggéey ba mu liggéey wala jëfandikoo ba mu jëfandikoo lu xaraam loola bakkaaru boppam la. xam nga nit ki nag mënoo ne ko waaw boo may fay bul ma fayee nii bul ma fayee ci xaalis bee da nga may fayee ci xaalis boo xam ne da nga koy jëlee fi déedéet moom na la fay rek bu la fayee nag lam la fayee dagan na la mooy xaalis ba nga ko joxoon nam dagane woon rek dagan na la fa mu ko liggéey nag bu fekkee dëgganut loola bàkkaaru boppam la ñaareel bi mooy xaalis bu jógee banque teewut a dagan jëflante bu xaraam rek lañ la wax man daal bu fekkee nit ki day dem ci banque di leb ñu di ko tegal intérêt jëflante ba moo araam waaye waxuñu ne xaalis ba ñuy jël di ko jox day xaalis bu araam déedéet xaalis ba moom bor la buñ ko lebal bu fekkee fas yéene na koo fay ga bañ kon bañ xaalis bañ ko lebal dagan na ko ndax ab leb la waaye anam ba mu lebe nag loola lañ koy bindale bàkkaar bu rëy mooy jëflante ba mu jëflante boo xam ba nga xam ne moom la mooy jur riba waaye nekkul na jëmmi xaalis bi lañ na ko daa dëgganut même bu fekkoon ne dañ ko jëmmi xaalis bi dëgganut it yow buñ la fayee bor jëlal rek na la wóor ne xaalis bi fu mu ko mën a jëlee yow dagan na lew na la domm ndax da nga liggéey yoon lebar ko bu fekkee nam ko amee dëgganu nag loolu bàkkaaru boppam lay doon insha allah wallahu taala a'lamu wa raddu ilayhi aslamu wallahu taala a'lam bis-sawaab wa ilayhi al-marji'u wal ma'aab wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in mbokk yi jéem nañ de lépp lu ci jub ci suñ borom rek la kese lu ci dëng nag ci ñun ñii la yàlla na lu yàlla jéggal tey dogal ngante ci borom xam-xam yi in nadunnu illa dhanna wa ma nahnu bi mustayqinin wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in